asalaamaaleykum ajuma gu jot fii Daaru Salaam di leen fi amal ay waxtaan ci koor gi. ajuma bi la jàll thème bi mi ngi jëmoon ci wàllum daara. ajuma ji nag thème bi mi ngi jëm ci wàllum sëy. suñu jamono ji gis ne ñu bari xamuñu lan mooy sëy, ba tax ñu dalal borom xam-xam mag Serigne Mountakha moom Serigne Alxaaji Basiru def ci waxtaan bu am solo. ñu teewlu kàddu yooyu. bu ñu waxee sëy mooy lan, mooy ànd góor ak jigéen ànd ngir ne kenn ku nekk ci ñoom dafa am lu la suñu borom moo ñaale. da koy tuddee xarisa jinsiya, mooy yëg-yëgu sëy, yëg-yëgu bànneexu sëy boo xam ne suñu borom daf ko mooñaale góor ak jigéen. ñu ànd nag ngir mën a kenn ku nekk mën a satisfaire sa morom ci yëg-yëg boobu ci anam boo xam ne anam bu ñu nangu la, bu ñu yoonal la. loolu mooy an-nikaah. waaye ñoom ñaar itam ñu mën a tabax ci loolu seen dund nekk dund boo xam ne dund bu dal lay doon, dund boo xam ne dafay taxaw ci ak bëggante ak yërmande. kon loolu aw doxalin la boo xam ne suñ borom moo nammee noonu addina doxe noonu, muy système boo xam ne moom la suñ borom tëral nit ñi di àndee ci noonu, di dundee ci noonu, ba suñ borom di waajal doomu aadama mu war a wàcc ci kaw suuf am mission bu ñu fi war a taxawee. lu njëkk sax muy wàcc doomu aadama di wàcc ci kaw suuf boole woon na góor ak jigéen ñi ànd. yaa aadama uskun anta wa zawjuka aljanna, ba muy dëkkaloo aadama ci aljana dana ko yow ak sa soxna na ngeen dëkk ci aljana. waaye sëy itam mooy tax ni addina bi tëdd nii doon ay xeet, doon ay giir di yokku, loolu ci sëy rek la mën a amee. yaa ayyuha nnaas inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuhuuban wa qabaa'ila li ta'aarafu. suñu borom ne dama leen a bind def leen ay góor ak i jigéen ngeen di dencante ci seen biir, loolu aw askan ci xeet ak giir di ci juddoo. bu ko defee ci loolu nag ci la ñu mën a identifier ku ne ñu xam te giir la bokk ak askan bu bokk. kon loolu danañu wan te bi ñuy waxtaanee ni mu amee solo. waaye mbokk ci teraanga yi nga xam ne suñu borom da koo terale doomu aadama, sëy ci teraanga yi suñu borom terale doomu aadama la. ndax wax nañ léegi ne bànneex bi nga xam ne da koo mooñaale nit mënu koo ñàkk ci loolu la ko mën a amee, waaye njaboot tam cee am itam loolu teraanga la. mooy li mu wax ne summa radadnaa lakumul karrata alayhim wa amdadnaakum bi amwaalin wa baniin. dama leen di dolli kàttan waaye di leen jox alal, di leen may ak njaboot boobu nag ci sëy lañ ko mën a amee. kon loolu daf ñuy wan solo si nga xam ne thème bi am na ko. bu ñu waxee nag jubluwaayu shari'a ci nikah mooy lan, bala ñuy ñëw ci loolu sax dañuy njëkk a xam ne du shari'atul islamiyya rek moo yoonal nikah. naka jekk diine yi jiitu woon shari'a itam suñ borom jaarale ko ci ay yonentam, naka jekk doxalin woowu lañu nangu lañu tëral ci àndu góor ak jigéen. waaye itam dafa bokk ci yi suñ borom di wanee kiimaan, àndu góor ak jigéen bokk na ci yi suñ borom di wanee kiimaan ak jeexiti kàttanam ak jëfam ci kaw suuf. wa min ayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwaajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. ñu bokk na ci ay kiimaanam moom suñ borom mu bind leen ngeen di ay góor, mu génn ci yéen ay jigéen, boole leen ngeen nekk ay way dencante di dund ci yërmande ak ko cofeel. loolu ci ay kiimaanam la bokk. feneen mu ne wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni la'allakum tadhakkaruun. nee na lépp da caa bind góor ak jigéen. su borom lépp lu bind rek moo xam muy doomu aadama wala muy sax xayawaan lu amul xel da cee bind góor ak jigéen. loolu bokk ci xekk maa moom suñu borom ak wane kattanam. wa annahu xalaqa zawjayni dhakara wal unsa. loolu moo tax yonent yi fi ma sa jaar yëpp dundin woowu rek lañ daan dund. dañ daan am ay soxna, di ci am ay doom, di ci am ay sët. loolu mooy gisinu diine yëpp mooy al adiyaan as-samawiyya, diine yi nga xam ne dafa bàyyi ko ci suñu borom jaar ci ay yonentam. gis-gis boobu lañu am naka jekk nag. waaye am na ñeneen ñoo xam ne moom am na beneen gis-gis bu ñu amoon moom ci ànd góor ak jigéen, mooy ñi ñuy tuddee xilmaan yoone yi nga xam ne ñoom lay lañu dund te mooy teqale diine ak doxinu àddina. ak ñoo xam ne sax ñoom ay noonu diine lañu mosuñoo d'accord ci diine, ñoom dañu am na beneen gis-gis bu ñu am ci ànd góor ak jigéen. mooy lan, mooy li ñuy tuddee al ibaahiya, mooy ànd boo xam ne ànd bu dagal la rek, léppay dagal, amul lenn lu koy tënk. ku ci nekk ci ñoom ñaar muy ku góor gi wala ku jigéen gi saa yoo amee yëg-yëgu ci sa morom rek mën ngaa fexe ba am ko ci moom ci noo ko mën a amee, waaye amul lu leen di tënk. ñooñu gis-gis boobu la ñu amoon. gis-gis boobu yàgg na ci ñoom ñu gisee noonu. dem nañ ba li ñuy tuddee xadaara mooy civilisation, addina bi gën a jëm kanam, ñu xel yi gën a mat, ñu am beneen gis-gis bu ñu ci gis ci àndu góor ak jigéen. mooy ne war nañoo mën a ànd nag am lu leen boole. waaye teewul sax ci ñoom lu mel ne ci romain yi, grec yi ak mi ngi tuddee ak roman, ñoom àggoon nañ ci gis ne àndu góor ak jigéen daanaka àndu bàyyi la
daanaka ay bàyyi ma yu ànd rek lañ ñoom gis-gis boobu amoon nañ ko ci. bi ñu demee itam ba gis ne war nañoo mën a ànd dañoo def li ñuy wax xaqdu madaniya mooy fasu sëy boo xam ne si biir rek la doon maanaam de bëgg ngeen a ànd waxtaan ngeen ba d'accord da ngeen di dem rek signé ne bëgg ngeen a ànd ngeen ànd waaye foofu la yem amul yeneen ay droit yoo xam ne kenn ku nekk ci yéen ñaar dafay am lu leen tënk lu leen boole moo am ay sart am ay arkaan ay pom yu ko téye loolu amu ci mooy daal d'accord ngeen ne bëgg ngeen a ànd bu ngeen signé kenn ku nekk signé loolu rek mën ngeen a ànd ñoom it noonu lañ gisee woon ànduk góor ak jigéen. am ñeneen ci ñoom ñoo xam ne ñoom jàpp nañ ne sax li ñuy tuddee jikko ju rafet ak diine laajul ànd ak jigéen ànd ak moom ci anam bu mën a doon nag moo xam ci ab sëy la wala ci lu sëy loolu moo tax nga gis ci yeneen diine yi ñuy tuddee ay làbbe ci ñoom dañuy sib di am soxna ña cay góor ña cay jigéen itam dañuy sib am borom kër maanaam ñoom dañ ko jàppee ñoom sobe lañ ko jàppee nga xam ne lii diine daal wala jikko ju rafet mooy bañ a ànd ak jigéen ci anam bu mu mën a doon ñoom amoon nañ ci gis-gis boobu loolu nag dafa dàqonte ak tabiixiyatul insaan maanaam ni suñ borom mooñee doomu aadama ni ko suñ borom bindee loolu dàqonte na ñoom seen gis-gis boobu dàqonte na ak loolu waaye dàqonte na itam ak maslahatul ijtimaa maanaam société bi ak addina bi ni ko suñ borom bindee mu doon loo xam ne dafa war a yokk sax jëm kanam ñoom seen gis-gis yooyu dàqonte na ak loolu. sarixa nag moom sarixatul islaamiyya bi mu ñëwee sarixa lépp lu muy tëral rek di ko santaane am na jubluwaay bu ca ne am na xekma suñ borom bu ca ne waaye am na itam ay jariñ ak ay masaalix yoo xam ne lépp dafay dellu ci doomu aadama bi waaye dellu ci dundinu doomu aadama bi moo tax jubluwaay yooyu nga xam ne sarixa am na ko ci an nikaax mën nañ koo tëgg ci bokk na ca li ñuy tuddee xefsul ansab mooy sàmm aw askan ñoŋal ko ba li ñuy wax développement du am ci wàllu boobu ndax loolu bu amul rek duñ mën a identifier nit ñi kenn ko nekk identifier la ca fa nga bokk maanaam ràññee yow yaay kan ak fa nga bokk loolu bu fekkoon ne nikaax amul doomu aadama noonu la ñuy dundee ci ak jaxasoo kon bokk na ci jubluwaayam mooy sàmm askan woowu ba kenn ku nekk ñu mën a xam fa nga bokk na ci itam mooy xadaa u shahwa al jinsiya mooy wàllu sexe mooy yëg-yëgu bànneex bi nga xam ne suñu borom da ko moñale doomu aadama nit ki mën a fexe ba satisfaire ci boppam ci anam boo xam ne anam bu dagan lay doon anam bu jaar yoon lay doon waaye bokk na ci itam mooy nit ki xam ne lii bu rek duñ ko sant mu di ko def waaye ak jaamu yàlla li nga xam jaamu yàlla la suñu borom moo ko digal moo ko digle wa ankixul ayaama minkum wa saalihiina min ibaadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihim allahu min fadli wallahu waasi'un alim suñu borom ma ne ni ngeen di boole góor ñi ak jigéen ci ab sëy ñuy dencante ci seen biir mu digg ci sax ne loolu sax mën na leen a jural am koom mooy bu fekkoon ne dañoo néew doole ñàkk sëy boobu mën na leen a jural am koom mooy bu ñu ko defee yàlla mën na leen caa defal teraanga yoo xam ne dañ ko mën a dunde kon aay boobu daf ñuy wane ne suñu borom mi ngi ciy soññee mi ngi koy digle itam danañ ci ñëwaat ci kanam tuuti ci biir am hadiis yu bari yi ci ñëw yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ciy soññee ci dañ ci soxla donte nag sariha bi ñu ko suñu borom digalee nekkul digle boo xam ne bu war la nga xam ne nit ki da koy def ci lu mënta ñàkk déedéet dañuy wax ne nikaax moom ahkaamu sariha yëpp dana ko gaar attey sariha yëpp mën na ko gaar mooy mën naa nekk lu war mën naa nekk lu dagan mën naa nekk lu ñu sopp mën naa nekk lu ñu sib mën naa dem sax baag ci lu ñu araam ci kaw ki koy def rek waaye fi muy nekk lu war daal mooy bu fekkee ne nit ki yëg na ci boppam ne yi am na bànneexu sëy bu nekk ci moom mënu ko ñàkk te xam na ne bu dee soxna loolu mën na ko yóbbu ci mooy yàlla te am na lu mu ko mën a denc su boobaa kon loola day nekk waajib ci moom denc soxna day nekk lu war ci moom nga xam ne boo ko deful sax bàkkaar la ci jëlee kon ñu xam ne loolu ci la bokk ci jubluwaay bi mooy ak jaamu yàlla la koo xam ne suñu borom da koo sant jàmm waaye wax naa léegi ne shahwa boobu nga xam ne bànneex boobu mu yëgeegu sëy boobu nga xam ne suñu borom da koo mooñaale nit ki ci anam boobu rek ci la mën a génnee yëge boobu mu doon ci anam boo xam ne bu dagal la ndax mu benn doomu aadama boo xam ne mën ngaa doylu wala nga beru ne du ma am soxla ci bu dee góor la du ma am soxla ci jigéen bu dee jigéen la du ma am soxla ci góor wala mu benn doomu aadama boo xam ne mën na ko ndax suñu borom moo leen mooñaale loolu moo tax wax ci alquran ne zuyyina linnaasi hubbu shahawaati min annisaai wal baniina wal qanaatiiri al-muqantarati nit ñi maa def ci ñoom ñu bëgg yi mooy ñu bëgg ànd ak jigéen bëgg itam am njaboot bëgg alali àddina loolu nag ci nikaax rek ci sëy rek ci lañ ko mën a amee mën a denc ci yéen soxna na ko denc ndax ci loolu ci lay mën a sàmme boppam wattu ak gisal ci lu araam ñoŋal ëyam ba du ko jëmee ci loo xam ne lu araam la ni ku ko jëmee nag kon maa ngi lay dénk nga woor nga dëkkee woor ndax dana la mën a tënk ba doo def ak mooy yàlla kon loolu mooy wane ne sëy dafa am ku koy méngoo koo xam ne moo koy xas mooy kilifa bi
sëy moom bu amul kilifa bu ko fas rek sëy ba du wér. am naa gis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da caa wax ne bépp sëy boo xam ne wala bépp jigéen yoo xam ne da ngaa sëy ci lu ndigalul sa kilifa sëy boobu sëy bu yàqu lay doon baatil la daf ne fa nikaax waa baatil hadis boobu hadis bu wér la boo xam ne li saat yi ñu seede ko la nikaaxa illa bi wali shahid waaye am ko seede yi nag dañuy wax ne seede yi dañuy wax ne laysa shartan il haqd du sàrt ci pas-pas bi waaye nag ab sàrt la ci wéyu sëy bi ba moom na wér gi ànd faaw loolu day ànd maanaam ñu seede ko loolu kon ci sàrt yi tax sëy bi mën a wér lay bokk. kilifa gi nga xam ne mooy mayee sëy bi itam nekkul na rek jigéen bi day dem di ko neex rek mu ne ko yaay sama kilifa sëy bu dee waaye daa ay sàrt yoo xam ne mooy tax boo xamante ni bu fekkoon ne jigéen ji day dafa bokk ci yeneen jigéen bokk ak islam bàyyi bi moom tam jullit kon du ko mën a maye dañuy dëppoo ci diine kon am na ñenn ñu ko yokk ne ak xadaale ak maanu kilifa gi na nekk ko maanu ngir mu mën a sàmmanteeg intérêt yi jigéen ji muy maye intérêt yi ko amal ci yi ko nekkal ci sëy bi am ñu dàq loolu ne xadaale ga moom du ca ab sàrt waaye ñëpp borom xam moom dañ ko ca sàrt ndax maslaxa boobu xool maslaxa jigéen ji waaye mu nekk góor yi tam kilifa gi da nekk góor jigéen mu damay boppam jigéen yi tam mu damay moroom jigéen kon day nekk góor bokk na ci itam mu nekk rachid nekk ku mat am xel am nekk nit ku mat dañu nekk koo xam ne dafa desee ci wàllu xel kon loolu mooy yi nga xam ne moom la sariya tënk ngir ab sëy mën a am bu arrêté am ci rek bu doon sëy boo xam ne sariya nangu na ko am na ci yoo xam ne naka jekk nekkoon na fi lu jiitu islam da koy fekk am yoo xam ne ci ginnaaw islam la ñëw bokk na ci yoonu mel ni ñu tuddee nikaaxul mut'a mooy sëy boo xam ne dañ koy wutal contrat mooy li ñuy wax mariage temporel nga xam ne nikaax ilaa ajal da ngay gis jigéen ji ngeen waxtaan ba jubóo ngeen fas seen diggante ngeen signé ne bu àggee ci waxtu sàngam sëy ba jeex loola sariya nangu ko am na borom xam yi wax ne loolu nag daganoon na ci labat ko ci idda ñu may la ko fasal la ko ci biir idda sëy bu baaxul waaye boo seqee moom boo jotee moom ci pas-pas boobu li ma ko fasalee ci biir idda ci da ngeen di aramante ba faaw mënatoo ko dencati mukk kon loolu lu mat a bàyyi xel la dañ ci jigéen ci dañ lay tere sax dañ wax ne jigéen bu nekk ci idda sax dañ lay tere di ko labat boo xam ne labat bu gën lay doon maanaam wan ko ne da nga ko bëgg a denc loolu dañ koy tere li alxuraan wax ne illa an taqulu qawlan ma'rufa mooy daal labat bu bir moom loolu sariya da koy bañ ak li ñu tuddee nikaax taxliil mooy denc jigéen ngir daganalal ko koo xam ne da ko wàccoon ñetti yoon dañuy wax ne nit dafa wax ne yàlla rëbb na képp koo xam ne da ngay daganalal jigéen keneen yow mi koy def jublu mu dagal keneen ak comme koy daganalal nee na yéen ñaar ñëpp yàlla rëbb na leen te loolu itam du tax mu dagal boo ko defee bàkkaar rek nga ciy jële waaye du tax mu dagal ndax dañuy wax ne jigéen ji lii tax mu mën a delluwaat te jëkkëram bu njëkk jooja mooy sëy bu nekk sëy bu wér boobu nag dafa dàqoon teg sëy bi ma wax ni bokk na ci li ñu tuddee nikaahu shixaar mooy sëy boo xam ne dañ koo aj ci sëy ci beneen sëy bu ñu aj ci beneen sëy da nga ne nit ki mën naa laa may sama doom ji wala sama rakk ji wala sama mbokk bi waaye ci kaw nag ci kaw sëy bi am ci kaw yow da nga may wala da ngay may sama doom ji maanaam daal sëy bi daal aj nañ ko ci beneen sëy saa yoo xam ne pas-pas sëy bi dañ ko aj ci beneen sëy boobu dara mën naa am nag kenn mën na caa am ñaar ñëpp mën nañu joxe kenn taxul mu baax mën naa am kenn joxe kenn taxul mu baax waaye waxtu bi ñu laaj bi ñu ci tudd yooyu bu sëy bi dañ ko amee ba noppi ci noonu ñu waxee woon sëy sariya boo xam ne sariya dama na ko dafa am ay xaq yi nag moo ñuy wan moo ñu yóbbu ci tomb bu njëkk ci tab bi mooy ñu waxoon ne li ñuy waxtaane mooy maqsadu sariati fi nikah wala mashakil sawjiya mooy jafe-jafe yi am ci sëy bi loolu bu ñu xamee rek xaq yi nga xam ne moom la sariya teg ci sëy bi moo war a diggante yëpp bu ñu xam wa atu nisaa saduqaatihinna nihla na ngeen jox jigéen ñi seeni cër muy may boo xam ne yàlla moo leen ko may moo leen ko jagleel ci lu muy nekk ci lu muy naan loolu itam ci xaq yi góor gi waral jigéen bi la bokk wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf bokk na ci itam dëkkal soxna si askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum dëkkal soxna si yooyu ay xaq la yoo xam ne góor gi moo koy la jigéen bi doonte jigéen bi moom am na alal bu ko mën a defaree boppam itam wàccu góor gi ma ko yore loolu mooy xaq yi nga xam ne ci wàllu alal la ko mu am nag xaq yoo xam ne moom du ci wàllu alal waaye dafa war a ko góor gi jëm ci bu jigéen gi mooy lan bokk na ca mooy maanu ci ay soxna bu yoree ay soxna ñaari soxna wala ñetti soxna mu maanu ci seen diggante day am ñoo xam ne dañuy wax ne yamale ay soxna du yamale ay soxna maanaam xàdd la maanu ndax soxna yi nga yore lu ñu wute ci ay tolluwaay moo tax dañu la ko jàngal ci fekk
wala yàlla may na ko alal kooku la ñu tuddee sharif bu dee dañuy nag mooy koo xam ne benn ci yooyu ëpp loolu bu ñu ko jàngal dañ lay wax ne la boo ñëwee da nga war a maan ndax kenn ku nekk ci ñoom am na lu mu aadoo dund ci ñaar kenn ku nekk am na luy xaadaam ci la muy lekk la muy sol ak fa muy dëkk nga maanu ci nag fexe ba kenn ku nekk ay joxo xaqam loolu mooy bu fekkee nag loolu ñu tuddee sharifa ak dalia bu fekkee ba ci jamono ji mi ngi compté ndax yaakaar naa itam nag ci jamono ji xam naa jigéen ñi xam ne ci ahlu danaa lay bokk moom du yomb xam naa ñëpp dañuy bëgg a doon ay surafa rek ay sarifa dañuy bëgg a doon waaye lu mën a xew daal maanu boobu ci diggante soxna yi bañ a jëm jëm ci kenn loolu xaq la joo xam ne dafa war ko góor bokk na ci xaq yi itam mooy rafetal ahashiruhunna bil ma'ruf na ngeen ànd ak ñoom ci njëkk mooy rafetal jëme ci sa soxna ci yërëm ko ñeewantu ko taxawu ko itam ci yiim ko aar ko loolu mooy ànd ak moom ci njëkk loolu ci xaq yi war ku góor gi la bokk na ci xaq yi itam mooy bañ koo lor bañ a lor sa soxna bañ koo lor ci xelam wala ci yaramam wala ci teg ko lu diis loo xam ne attanu ko dañ ko lor ci gën a anam loolu ci xaq yi nga xam ne ku góor gi da ko yoral ku jigéen gi la bu dee bu jigéen ñi moom itam am na ay xaq yu mu ameel ku góor gi bokk na ci xaq yooyu mooy topp borom këram topp ko ci la mu koy digal waaye topp ko ci la mu koy tere mu bàyyi ndax yàlla dafa dogal ku góor gi moom moo yore kilifteef gi ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa bimaa faddala Allahu ba'dahum ala ba'd góor ñi ñooy kilifay jigéen ñi waaye li mu doon wax rek suñu borom bu def rek am na xikma lam ca teg mooy wane li tax góor ñi nekk kilifa am na lu gën a ñu nekk seen rawal na nekk seen digal ndax góor am na lu yàlla def ci moom loo xam ne ci kattan ci man-man ak ci xel jigéen àggul foofu mooy bimaa faddala Allahu ba'dahum ala ba'd te loolu la suñu borom rawante góor gi nekk kilifa ku jigéen ki bokk na ci xaq yi nga xam ne moom ku jigéen ki itam jëm ci ko góor gi mooy mu jàppandalal ko boppam ci bu ko soxlaa waxtu bu ko soxlaa ci bëgg ànd ak moom mu bañ koo xañ boppam waaye yombalal ko boppam loolu ci xaq yi nga xam ne dafa war ku jigéen ki la wala ku ko xañ loolu bu ko xañee rek mi ngi def loo xam ne lu dansé la ci moom loo xam ne bàkkaar la ci jëlee ak mbugalum suñu borom ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon góor jigéen bu ko borom këram soxlaa ca lal ba mu bañal ko loola borom kër ba fanaanoo mer woowa nee na malaaka yàlla dañ koy rëbb ba bës moom jigéen jooju kon loolu xaq la ju am solo bokk na ci itam xaq yi nga xam ne jigéen bi da koo ameel ku góor ki mooy bu dee kooram kànte nga la mu bañ koo def ci ndigalu borom kër ngir sàmmante bu ko soxlaa mooy jigéen bu dul koor farata sañu ko def lu ne dajaa am ndigalul borom kër loolu ci xaq yi mu ko ameel la bokk na ci itam xaq ya mooy muy bañ a génn ci këram lu ci digal mooy tàpp ko ba mu jox ko digal bokk na ci itam muy bañ a ànd ak wala muy indi ci moom ñoo xam ne moom borom kër bi bëgg leen a gis bëgg ñu dugg ci këram wala bëgg leen a gis soxna si bañ a ànd ak ñooñu wala mu bañ leen a andi ci kër borom këram loolu ci xaq yi nga xam ne da ko yoreel kon loolu ay xaq la yoo xam ne buñ ko xamee mooy tax ñu xam dëgg nag tomb bu mujj bi mooy jafe-jafe yi nga xam ne mooy am ci sëy yi jafe-jafe yooyu nag saa yu amee day am lu ko sabab day am ay sabab bokk na ci sabab yi bu gën a mooy ñàkk xam jubluwaayu sariya ci ab sëy jubluwaay bi ñu wax ci sëy ñàkk koo xam loolu bokk na ñàkk xam itam charte yi ak xaq yi ak masuuliya bi nga xam ne dafa nekk ci wàllu sëy ñàkk xam loolu dana andi ay jafe-jafe ndax xëy na ñu bari dañuy ànd rek kenn ku nekk sa xel nekk na ci sa morom da ngeen ànd waaye nag dëgg nag lay jubluwaayu ab sëy taxul nga ànd ak sa morom loolu bokk na ci li nga xam ne dafay indi jafe-jafe yi bokk na ci itam li indi jafe-jafe yi rawatina ci jamono bi ñu nekk mooy di dund loo xam ne dafay mel ne ay gént la loolu wax ne ay gént la ndax bu fekkee ne ku jigéen ki moom dafa jàpp ne sëy moom lépp ba nekk lépp lix la alal la jumtukaay la jàpp ne loolu su duggee gisee nga gis loolu rek jafe-jafe dafay am bu àndee ka muy àndal te loolu amul jafe-jafe am ci seen diggante te loolu nag dafa bari loolu suñu jamono ji te bokk na ci li gën a sabab mooy suñu média yi boo ko topp nga gis série yi nga xam ne dañu koy tegal la ñuy wane lu réalité ñoom ci réalité suñu ndax lañ lay wax rek lix rek lañ lay wax mooy ku góor ga day nekk ci day dëkk ci bu baax fu rafet jëre oto bu baax di sol lu rafet lu seer ku jigéen kay itam di dund ci loolu rek lañ lay wax suñu série loolu nag dafa am jeexit bu muy def ci nit ñi jigéen ñi ñi si naan mu def jeex ñu jàpp ne ñoom itam loolu daal mooy ëpp dund loolu rek lañu war a mën a am ñu def ko ci seen xel bu ñu duggee ci am say gis ñu loolu nag wala amuñu ko loolu dafay mën naa bokk ci liy indi jafe-jafe bokk na ci liy indi jafe-jafe itam mooy li ñu tuddee soo taqdir mooy loolu dafay li koy indi mooy ñàkk communication bi nga xam ne dafa war a am ci diggante ñaari way déggante mooy di waxtaan boo xam ne kenn ku nekk da mën a xam sa morom xam ay mu may yeesaatam xam ay xasaa isam xam ay bëgg-bëggam ay bañ-bañam loolu communication moo koy def ci diggante ñaari way déggante mooy waxtaan boobu nag dañuy gis lu bare bare mën na am ci jëmbalu sëy waaye bu doxee tuuti dafay manqué lool ci sëy loolu mën naa andi ay jafe-jafe yu bare bare bokk na ci itam mooy andi boo xam ne kenn ku nekk la ngay wëstu ci sa morom rek mooy lu yàq ab diggante mooy sa sikk su morom ngay jéem a xam ay ayib
gëstu ci ay ayib xam lan mooy sa ayibi morom lan mooy ay sikkam nga di ko gëstu loolu soo ko gëstoo ba gis mu am muy def ci yow ci jeexit ci wàllu bañeel wàllu doyal maanaam doyal ci sëy bi loolu itam mën naa andi bokk na ci yi nga xam ne dafay andi jafe-jafe moo tax am na hadis boo xam ne hadis bu am solo la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne xaqul mar'ati ala zawjiha an yashudda jawhataha wa an yastura hawrataha mu ne bokk na ci xaq yi nga xam ne jigéen da koo amal borom këram mooy wala góor da koo amal soxnaam bu xiifee na ko jox mu lekk waaye nag day suturaal ay ayibam da koy suturaal la ngay xam ci moom ci ay ayibam di ko nee na bu ñaawee sax bu ko wax ne ko da ngaa ñaaw bu soxna sa ñaawee sax bu nga ko wax waaw loolu ci lii tax ñu mën a am ci ànd bu jag lay doon waaye bu fekkee dañuy gëstu ay ayib kenn ku nekk di jéem a xam say ay morom di ko feeñal loolu bokk na ci liy andi jafe-jafe yi bokk na ci itam lu koy waral mooy bari ak yeddeel maanaam bu fekkee ne kenn ku nekk ci ñoom ñaar lu sa morom def ci ñumte rek nga yeddu ko ca dal ci kawam wax ko ca wax ju ñagas ju dëgër loolu bokk na ci liy indi jafe-jafe itam islam li mu bëgg rek mooy waxoon nañ ne bokk na ci xaq yi wa haashiruhunna bil ma'ruf mooy jëfandikoo xikma ak dal ak rafetal ak jikko yu rafet mooy lépp looy wax nga wax ko ci anam boo xam ne anam bu dal lay doon wax ko ci kàddu yoo xam ne kàddu yu rafet lay doon bokk na ci itam alxayra mooy fiiraange gi nga xam ne day am léeg-léeg ci diggante way dencante xam ne ñaar ñëpp lay dal ku góor ki wala ku jigéen ki fiiraange boo xam ne bu jéggi day lay doon waaw fiiraange boo xam ne bu jéggi day lay doon li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ku fii du xam ne kaw ak suuf du xam ne kaw ak suuf maanaam mooy nit bu jigéen bu wéeree fi lu ëpp moo ko wax ne dégg dam jàpp ci ak fiiraangeem rek loolu lay jàpp loolu moo tax fiiraange googu itam ci yi indi jafe-jafe la donte nag am na fu ñu baaxee ni ku ne fii moom lu bon la rek waaye am na fu ñu baaxee ñu fii ci ak njabootam ngir sàmm leen ngir ñëwaat loolu lu baax la waaye fiiraange bu jiggi doy nag boo xam ne moom ki ngay nekkal boo ko déggee muy wax nga am ñaaw njort ci moom boo ko gisee muy dem nga ñaaw njort ci moom jàpp ne ci leneen la ne fiiraange bu jiggi doy boobu mooy liy yàq ab diggante bokk ci itam jafe-jafe yooyu mooy ñàkk yërmande yi am ci diggante way dajante yi léeg-léeg ndax waxoon na ne wa jaxala baynakum mawaddatan wa rahma dafa bokk ci fondement yi tey sëy mooy yërmande yooyu saa yi ca ñàkkee rek su ñàkkee ci ab sëy rek jafe-jafe am xam naa gis boobu ñu sallallahu alayhi wasallam wax ne kër bu ñàkk yërmande ci kër ga rek ñàkk aw yiw ñàkk jàmm itam jàmm du fa am aw yiw du fa am kon léeg-léeg ñàkk yërmande yooyu ci kenn ku nekk teg sa morom loo xam ne lu mu attanul la lu mu mënul la loolu mën na indi jafe-jafe yi bari na loolu lenn la ci nga xam ne bokk na ci jafe-jafe yi gën a fës ci nga xam ne dafay gàllankoor ab sëy jafe-jafe yooyu dafa am ay athar salbiya mooy ay jeexit yoo xam ne jeexit yu bon lay doon yoo xam ne dafay yàq lu bëree bëri bokk na ci jeexit yi muy indi mooy talaaq mooy fase ñaar ñaan ba mu yàgg mën na ñu ànd ñu tàqali ko loolu ci jeexit yi muy indi lay doon te dina fase dagan na waaye la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon mooy li yàlla gën a bañ ci mu daganal mooy fase am na feneen foo xam ne dafa waxoon ne tasawwaju wala tutalliqu fa inna talaaqa yahtassu minhu al-hars ne fase kat xas sax da ci yëngu ngir nu ko suñu borom sibe loolu ci jafe-jafe yi muy indi la bokk na ci jafe-jafe yi muy indi itam gàllankoor yi am sëy bi bokk na ci jafe-jafe yi muy indi mooy li ñuy wax violence mën naa dem ba indi violence ci diggante ñaari way dencante yi mën nañu àgg ci jàppante ci dóorante loolu mën na koo indi dëgg la jigéen am na fu ñu ko war a yare loolu ñëwoon na sax ci thème bi xataay waxtu moo tax waaye dafa am lu ko saa yi tëral ca yarin ba dama ko jàngalee ci aaya ba ci tomb ba ci tëdduwaay ba waar ko mooy li ci njëkk bu deful la nga bëgg nga tomb ba ci tëdduwaay ba bu deful nga dóor ko waaye dóor yi nag bu doon dóor yoo xam ne dóor yi yaraangaar rek lay doon waaye du dóor yi mettital du ko doon kon violence boobu nag mooy kenn ci ñoom ñaar di dóor moroomam mën naa fu jigéen loolu jafe-jafe yooyu mën na koo indi waaye mën naa dem sax ba àgg nag ci du yam rek ci seen ñaar waaye génn ba àgg ci yeneen i bokk waaw ba yàq sax ay diggante ci ay bokk loolu mën na ko jafe-jafe yooyu mën na ko andi kon moo tax jafe-jafe yooyu am ci sëy bu mat a moytu léegi nag kon lan moo war a doon li koy saafara jafe-jafe yooyu li mu bëree lan moo war a doon li koy saafara mooy tomb bi ñuy jeexale bokk na ci li koy saafara kon mooy loolu ñu waxoon di jéem a xam nag lan mooy masuuliya bi nekk ci sëy xam dëgg jubluwaay bi loolu bokk na ci yi nga xam ne mën na ko saafara bokk na itam ci li ñu suñu borom jàngale woon mooy rafet jikko boo xam ne dafay feeñ ci ay wax mooy tariqatu takallum ni ngay waxtaanee ci nga nekkal bu jafe-jafe amee ni ngay waxtaanee moom ba déggoo mën a am moo tax suñu borom sax dañu jàngaloon ne ñaari way dencante bu ñu amee jafe-jafe ci seen biir fa in xiftum shiqaaqa baynihima fab'athu hakaman min ahliha wa hakaman min ahlihi mooy léeg-léeg ñaar ñiy ànd mën nañoo bañ a mën a waxtaan ci seen biir ba déggoo ndax bu ñu waxee kenn mën naa jëfandikoo meram wala kenn mën naa juum wax lu ëpp moo tax ma ne kon nañu woo seeni kilifa ñu toog ngir defare leen kon fexe ba di jëfandikoo wax joo xam ne wax ju nite lay doon wax ju jub lay doon wax ju rafet lay doon loolu bokk na ci li andi saafara ci jafe-jafe yooyu bokk na ci itam buñ amee jafe-jafe ba bëgg a déggoo lépp loo xam ne amul njariñ ñoom ñaar ñu di ko sori lu mel ne xaste
wala lu mel ne xeebeel wala lu mel ne wax ju ñaaw yooyu ñu di ko sori. bu fekkee ne ñu bëgg a ànd lañ lépp loo xam ne amul njariñ loolu amul njariñ di xasante da ŋàññante di waxante lu ñaaw loolu amul njariñ kon ñu moytu loolu bokk na ci yi nga xam ne mën naa saafara seen jafe-jafe yooyu. bokk na ci itam bañ a gaaw a jël ab dogal ci li ngay dogal ci sa morom bu dee ku góor ki mu bañ a gaaw jël dogalu fase bu dee ku jigéen ki itam mu bañ a gaaw jël dogalu dem waaye na jëfandikoo xelam ak dal na jëfandikoo xelam ak dal te bañ a insister ci ab dogalam bu mu gaaw jël dogal waaye bu mu insister itam ci dogal ba mu bëgg a jël ci morom. bokk na ci itam kenn ku nekk nga xam lan mooy jafe-jafe bi am jafe-jafe amee nga jéem a xam nag lan mooy jafe-jafe bi ndax jafe-jafe bu rëy la boo xam ne am na lu laaj wala lu ndaw la rek loo xam ne yéen ñaar mën ngeen ko waxtaanee ci seen biir mu jeex loolu itam am na ci solo léeg-léeg nga gis ñu taqali ko ñoo xam ne lu ndaw moo leen taqale problème bu ndaw waaye ñàkk a xam ne lii woon lu rëy ñàkk koo xam moo leen yóbbee loolu kon xam jafe-jafe bi lan la nga xam nag fi ñuy jaar ba saafara ba loolu am na ci solo. bokk na ci itam jafe-jafe bu amee bala muy jëm di tasaaroo mu yem ci seen diggante yéen ñaar ngeen jëm ko saafaral seen bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ista'iinu ala qadaa'i hawaa'ijikum bil kitmaan na ngeen dimbandikoo ci faj seen i aajo ci nëbb ko bu ngeen amee ba xew ci seen diggante ngeen nëbb ko jëm koo saafaral seen bopp bala nga ndax bari na itam ay jafe-jafe te saafara da ko andi mooy ñeneen ñi ci seen yoon nekkul jëkk am lu ñu ko dugal loolu moo tax muy jafe. bokk na ci nag bu jafe-jafe amee ñu tarkiis ci jafe-jafe booba problème ñu yem ca loola maanaam bañ caa boole lu ci bokkul benn problème am na rek boo xam ne xëy na mën naa am lu ci waxtaanee mën na cee déggoo waaye nag yemuñu dañ koo yaatal ko ba yóbbu ko foo xam ne àggu fa indi yeneen i problème yu jàlloon yi ñëwagut yeneen yoo xam ne da koy gën a jafeel ñu indi ko ci loolu itam ñu moytu ko bokk na ci saafara mooy di moytu yooyu bu jafe-jafe amee daal ñu yem rek am na lu ngeen defe tey lii moo leen boole ngeen yem ca loola maanaam bañ a weesu loola. bokk na ci itam jéem a def li ñuy wax tasaamux mooy baalante dana ko nekk nga xam ne sa morom nit la nit day dóobu waaw nga jéem a amee ci jikko rafet jéggale waaw bañ a topp sa mer bañ a jàpp lu la metti nga jàpp ko ci soxal ju yàlla moom waaye baalante googu loolu lu ci am solo la ci li koy saafara. bokk na ci itam mooy yéene ji dëgg nag am yéene ji dëgg ji rafet mooy yéene ji rafet mooy saa yu jafe-jafe am ne sa diggante ak sa morom rek yow lay sa yéene mooy ñu ngeen def ba nekkaat ci jàmm mooy jiital yéene ju rafet yooyu loolu bokk na ci yi nga xam ne mën naa indi ay saafara ci ab at kon xam naa foofu la ñuy taxaw te bi yaatu woon na lool am na sax tomb yoo xam ne ci ñëw ndax waxtu wi ñu jéglu bu baax dina xam-xam bi moo bariwul doon jéem a wéyee càkkutéef li ak ndigal rek di ñaan suñu borom defal ñu ak topp te nangu ñu mboolem suñuy jaamu yàlla. ok loolu nga ko waxee ci aay boobu loolu sax xam naa du suñu borom waxee woon ci aay ba hurrimat alaykum ummahatukum mooy nit ki yaayam araam na ko doomam araam na ko mbokkam mu jigéen araam na ko bàjjanam mooy ki bokk ak baayam araam na ko yaayam ju ndaw araam na ko mooy waxaalaatukum ak sa doomi mbokk am sa mbokk mi nga bokkal ndey baay wala ngeen bokk baay wala ngeen bokk ndey ay doomu jigéen araam na la ak doomi sa mbokk mu jigéen mooy jigéen ñi nga xam ne yéen a bokk ndey baay wala ngeen bokk baay wala ngeen bokk ndey doomam dalay araam ak jigéen yoo xam ne daf laa nàmpal jigéen yi nga xam ne dala nàmpal kooku itam daf lay araam ak góor koo xam ne da ngeen a bokk nàmp jigéen yoo xam ne da ngeen a bokk nàmp bokk leen ndey waaye da ngeen a bokk nàmp da ngeen a bokk jigéen bi leen nàmpal kooku itam sa mbokk la bokkum nàmpaale la yooyu mooy yi nga xam ne day araam ci wàllu askan mooy li nga xam ne day araam ci wàllu askan am yoo xam ne nag ci wàllu li ñuy wax musaahara lay araam ci wàllu goramante waaw mooy lu mel ne jigéen ji jur sa soxna sa yaay soxna kooku daf lay araam waaw yooyu mooy yi nga xam ne dafa araam yaakaar naa su fekkee am na lu des si Abdou Lahad wax loolu de moom gisaguñ ko fu ko nangoo ndax yaakaar naa wax naa léegi arkaan ak charte yi tax ab say wér ab say day am kilifa waaw mu am kilifa ku ko maye am ay seede itam am ñu seede sëy ba kon day mel ne bu fekkee ne ci wàllu internet la yooyu mën na caa bañ a am yooyu mën na caa kon moom dafay am sax buntu bu muy boo xam ne boo demee ci masab Malik mooy li ñuy wax saddu saraih yooyu Malik da ko doon bañ mooy lépp loo xam ne mën naa tax nit ñi ñu yóbbu leen ci def loo xam ne lu araam la rek Malik dafa daan tëj moo tax kon loolu boobu sëy moom du mën a wér faaw daal sart yooyu ñu waxoon ak ponk yooyu mooy mu am kilifa mu am ay seede yu ko seede mu am ak kenn am sëy ko doo ko mën a wér jillee moom itam ci araam la wala askan doom ji nag dañuy wax ne bu fekkee ne maanaam sëy nga ak yaayam jote ngeen seq ngeen su boobaa araam na la
moom doomu jiit la bu loolu amul nag moom kon su boobaa araamante du am ci seen diggante yàlla ak suñu ñaan wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. góor bu jigéen daa am yëg bànneex yu ko yàlla bindee zuyyina linnaasil hubbu shahawaati mina nisaa'i wal baniina ba mu jeex daa am lu ko yàlla bindee muy góor a jigéen léegi yooyu nag daa war a aaju jooju daa war a faju ci moom ci anam gu dagan tey ci sëy la nga mën a jaare ci façon sëy wax nga it ne sëy yooyu sunna si yonente yi la sallallahu alayhi wa sallam wala qad arsalnaa rasulan min qablika wa ja'alnaa lahum azwaajan wa dhurriyya waaye it wax nga it ne daa sëy mooy waral nit ñi mën fee sax ne tanaasuliyya yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne dee leen dencante ndax ngeen ni mën a ami njaboot ndax ëllëg yomal xiyaam damay puukarantewu ci yéen ci yeneen xeet ci des ci seen bari kon leeral nga loolu leeral sëy àtte yi nga xamee ne gaar na ko ci diggante yi war ak fu muy naganee ba sax ñoo xam ne nii day xaraam ci ñoom wax nga ne sëy day fàggul nit yoon day fàggul nit ki tuyaaba ndax anam googee mu ko jaare yàlla da ko ci bindal tuyaaba ci bindal ak fay waaye ne day waral ak sakina comme ni ko suñu borom waxee ci alquran day waral sakina wa ja'alnaa baynakum mawaddatan wa rahma li taskunu ilayhaa wa ja'alnaa baynakum mawaddatan wa rahma leeral nga it xaqi sëy diggante góor gi jigéen ji ak yi nga xamee ne ak jigéen ji la ak yi nga xamee ak góor gi leeral nga ne bokk na ci ak sëy cenn mënu caa ñàkk dëkkal mënu caa ñàkk maandu mënu caa ñàkk maandu góor gi daa war a maandu ci ay soxnaam bu yoree lu ëpp benn leeral nga it ne maandu boobu dëkk yamale lu yam nañ koy def waaye lu yëmut mu ne su koo yamale kon maandu lañu sun borom subhanahu wa ta'ala dénk jigéen ji am na ay xaq moom it ci borom këram dafay war na ko topp ay digalam lépp loo xam ne nii borom këram digal na ko te safaana wutal ndigal borom subhanahu wa ta'ala war na ko caa topp warut a génn ndigalam ci benn anam warut a ànd ak ñoo xam ne nii bëggul mu ànd ak ñoom war na koo jàppandali boppam saa yu ko aajoo ñëw nga ci masaakil yi maanaam problème yi nga xam mooy am ci sëy te mooy bokk na ci li koy waral mooy ñàkk xam jubluwaay léeg-léeg nit ki danaan mat na maa takk rek daal di takk wala war naa war a am borom kër wutal borom kër waaye ci dëgg-dëgg duñu xam lan mooy sëy bu ko defee loolu nag day indi ay jafe-jafe bokk na ci problème yi ba tey di feeñ léeg-léeg ci mbokk jigéen ñi mooy di roy ñoo xam ne nii la muy jàpp ñoom ba tax mu leen roy demeewul noonu bu ko defee mu yàq seen sëy léeg-léeg di gëstu ay ayib di gëstu sa borom kër loolu bokk na ci problème yi nga xam ne da ci am ak yeddeel bu bari yoo xam ne nii nit ki du ko def ci sutura ak ñàkk yërmande loolu yëpp problème problème yooyu jeexit yi mu indi bokk na ci nga ne fase te fase moo war a mujj tey bokk na ci li yàlla gën a bañ doonte dagan na waaye leeral nga ne suñu borom subhanahu wa ta'ala moom la gën a bañ jeexit yooyu di am ci jafe-jafe sëy dina di léeg-léeg violence dóor wala xeex wala xuloo wala yu mel noonu loolu nag nga mujjee ko daanele ko ci saafara yi mooy rafet jikko góor ak jigéen ku ci mën doon ñoom ñaar waa daa war a rafet jikko ci nañuy jëflante ñoom ñaar góor war naa rafet jikko ci ni muy wax ak soxnaam ci ni muy waxee moom ak du ko bëgg a tegee ci yoon war na ci jëfandikoo jikko yi rafet bañ a xaste bañ a ŋàññi bañ a dóor ànd na ko ak teey te it bu ñu amee jafe-jafe ba ñu jéem koo yamale seen diggante ñoom ñaar bañ koo yaatal bu dee ba yaatu yi ñu yaatal ko boole ci ña ci war a bokk bañ caa boole ñoo xam ne ni seen yoon ci loolu dina tax mu yomba saafara ak it di baale góor gi di jëllale di baale lu bari bari kon lii fi naa may xulaasa waxtaan yi ci tënk macha allah kawe na jot lool sëriñ Mountakha sama ustaas li muy indi dañuy participer ci wàllu xam-xam ak ci wàllu luy dundal diine ak ku ne xam ne itam njariñul booloo nekk wenn say ci lañu mën a dimbalante ci lañu mën a dollikoo ay njariñ ci wàllu xam-xam ak wàllu xalaat ak wàllu liggéey lislaam ak lépp lu baax ci ku ne xam ne ci boole suñu bopp ci def wenn say loolu ci lañ ko mën a amee kon nag jataay bi nga xam ne day yombal loolu muy jataay bii nga xam ne day niru conférence waaye buñ ko gàttal ci loolu rek defe ne jataay conférence waxtaan dem la déedéet danañ ci amee fursa boo xam ne muy occasion boo xam ne danañ ci mën a jegante ci suñ bopp gën cee jaxasoo gën cee xamante dana gën a yombal itam sunu
lu ñu bëgg a liggéey ci xam-xam wala lu ñu bëgg a liggéey ci diine ji wala suñu mbirum addina lu mu ci mën a doon rek dana ko yombal kon nag bu ñu ko gàttal rek ci defe ne jataayu conférence rek la kon nag ñuy ñaan suñu borom mu defal ñu ko mooy jataay bi kon mu nekk jataay bu am njëriñ ci jataay boo xam ne itam day ubbi ay bunti dégg ci xam-xam ak ay bunti la nga dégg nga nangoo koo topp ci xam-xam yàlla na suñu borom def jataay bi doon jataay loolu ñu ñaan itam suñu borom tabaraka wa taala suñu jataay bi itam doon fursa muy occasion ci ñu boole suñuy xalaat ak suñ lépp ànd ba ñu war a àndee di liggéeyal lislaam ci ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee mi nga xam ne noonu ko inspiration bëggee noonu mi nga xam ne noonu la ko ñu baax ñëpp bëggee di sant ci di may jeexal itam di sant boo xam ne amul àpp ci waa daayira Nafsi wa Diini bi nga xam ne ñoom lañ jagleeloon jotaay bi tey ak waa daayira Fulku Masoon ci teew gi ñu teew wuy si gu tedd gi gu mat gi ñu wuy si di ñaan suñu borom itam seen ñëw googu ak seen teew googu ak suñu fekk ñun ñëpp suñu borom bañ koo neenal lépp di xam-xam lépp di barke lépp di ngëneel ci barke weeru tedd wi kon nag ngi ñaan suñu borom mu boole nu defal tawfeex boole ñu defal najaax nangul nu te nangul leen suñu jëf yu baax yëpp ñu ngi leen di wax marhaban bikum jami'an wa barakallahu fikum wa salaamu alaykum wa rahmatullahi yassara li muyassirul asiri maxtaarahu li bila masiri wallal aynu li siwaaya mudbira bima ala dhahri yadumu dabara maha tawajjuhal makarihi liya باق حباء بذكره وهو ليا عنه رديت وهو عني راضي بلا مكاره ولا أمراض رد لغير جهة الشيطان من طيب الممر والأوطان فر لغير جهة di la ñaan nga aimé vidéo bi moo ñu may doole suñu seen gën a jëm ci kaw jaajëf